téere ba waxoon xam si su ma juumul ne yonent bi sàllax ay maam yëpp càq lañ waaye moom mooy per ba ca digg ba nga xam ne moo lënkale per yëpp kon sëñ Musaa Ka loolu lay juñu foofu xilaada lu ñuy taqale ci bànn ci baat kon téere bi mi ngi noonu mbokk yi bu fekkee da ngeen ma topp incha allah wax naa leen téere bi ñaata bunt la muy 38 chapitre danaa ñëw ak yéen ci ñaata bind la danaa ñëw ak yéen ci bunt bu ci ne ñaata bayit la ak bunt bu ne la muy traité danaa ci ñëw danaa ñëwit ci ñeenti téere yi nga xam ne ci la sëñ Musaa Ka sukkandiku ba defar Xilaadatul Marjaan al-Barsanji incha allah téere yooyu fañ yem la ci sëñ Musaa Ka njàmbaas lam ca yokk te néewul ci ñeenti téere yooyu danaa ci ñëw leeral ko farem fàcc ko allahu akbar sëñ Musaa Ka tudd na ci ba tudd ci turu asmaau ahlu badrin tudd na ba tudd ci ñaar téeméeri tur ak benn yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jeexale ko nag les 99 noms de Dieu yi tax sunu borom naan walillahi al asmaau al husna fad'uhu biha aw wala qul ud'u llaha aw ud'u rahman ayyan ma tad'u falahu al asmaul husna loolu la jeexale téere yi kon téere bu gànjaro la téere la boo xam daal jamaa la téere bi Xilaadatul Marjaan la jamaa la ju ñu nose nga xam ne borom dugg na ci mbaar mi ni ko sëñ Abdou Lahad Ka waxee sonn defaral ñu ko indil ñu ko ñu war koo nag jariñoo kon incha allah yooyu yi ma wax yëpp danañ ci ñëw bunt bu njëkk bi nag moom Xilaadatul Marjaan fukki bayit la ak ñaar 12 vers moo tolloog xarafi laa ilaha illa allah amul benn buur bu ñuy jaamu buur gi jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu di lor kurul yàlla baat boobu nga xam ne balaa kenn dugg ci islam faaw nga wax ko il n'y a point que de Dieu que Dieu wala boo jëlee muhammadu rasulullah muhammad est l'envoyé de Dieu moom itam xaraf yi boo ko boolee boo ko compté 12 araf la waaye guddeeg bëccëg moo am guddi gi 12 waxtu la bëccëg gi 12 waxtu la nga boole ko muy 24 heures waaye weer yi at mi fukki weer ak ñaar ñoo koy defar inna hiddata suuri indallahi isna xasaran 12 sax tubaab yi miin nañ ko kon bunt bu njëkk bi 12 la di symbolise nag lii ne amul benn buur bu dul yàlla yàlla rek yonent bi mooy ndawal suñu borom allahu akbar yonent bi mooy biir mooy biti mooy guddi mooy bëccëg kon bunt bu njëkk bi fukki weer la ak ñaar kon bunt bu njëkk bi Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu dafa am li ñuy wax al amaanatul ilmi te mooy honnêteté intellectuelle te manqué ci jamono jii lu manqué ci jamono ji la te mooy kuy wax la ngay wax nga wax say source wax fañ ko jëlee nga xam ne doo sàcc wax loo wax da nga naan lii maa ngi ko jëlee ca barab sàngam loolu la ñuy waaye honnêteté intellectuelle sëñ Musaa Ka nag da ko man yàlla da ko may moo tax ci bunt bu njëkk bi daf ci xamle ay source am source yi nga xam ne ci la sukkandiku ba bind Xilaadatul Marjaan ak di ci xamle lu tax mu def ko ci olof bunt bu njëkk bi lii lay xamle ci téere bi mi ngi ko tàmbalee ci xadibta daxtu bi nasmi durri yàllaahu durun yu di u juddoodal Mustafa wa umoo rëhu wa mawliduhul muxtaara yàllaahu
خفوا لمدح رسول الله واستمعوا وأنصتوا يا ملال الحق يا الله mu ne maa ngi tàmbali aw way woo xam ne dafa mel ni urus woo xam ni mooy leeral maami yonant bi maami ki ñu tànn ki ak ay biroom ak juddoom ba moom ka ñu tànn mu ne jug leen taxaw ngir tàgg rasulullah yi te déglu te xarawlu yéen mbooloo mi lil xaq yallaahu noonu la ko tàmbalee arab yu neex moo tax li mu wax ci arab daanaka mu jug firi ko ne jug leen taxaw déglu lii may wax muhammadana min mawlidil arabil mansuur yallaahu nga xam ne kon li muy wax mi ngi jëm ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mawlid yoo xam ne dañ koo wesaroon mu ñëw di ko way ci wolof mu leeral nag pourquoi mu way ko ci wolof moo tax mu ne mawlid ya gaaye wesar laay way pirim wolofal ndax yenn jaahil ya xam maxanaa yallaahu kon li gaa yi wayoon wesar ko li gaa yi wesaroon moom lay way ci pirim wolof lu tax la gaa yi wesaroon ci arab nga dafa def pirim wolof mu ne ndax yenn jaahil yi ñenn ñi nga xam ne dañoo umpal dañoo réer maîtrise wuñ langue arabe dégguñu langue arabe ngir ñu xam maxnaaya mu ne damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ toll naa yallaahu yallaahu kon gaa yi jàng mawlid ya sëñu saak ne damay jël mawlid yooyu indi ko ci wolof mu jege leen ñu dégg ko ndax fuñ toll naa yallaahu yallaahu mooy di jàng mawlid bi kon sëñ Musaa Ka xam leen ne tàmbali na way wi di wurusu ngalam xam ne ne dana tudd maami yonte bi ak mbiru yonte bi ak gane àddina yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen gaa yi xelul leen déglu leen yéen mbooloo mi mawlid ba gaa yi wayoon gaa yi soroon moom laay indi ci olof ndax ñi xamutoon xam ngir ñi daa mawlid sawar fuñ toll mu ne nag téere bii mën na koo def yaaram muy arab waaye kon su ma ko defoon arab kon gaa yi jàngul arab ñoom lan mooy seen wàll ci nag wi moo tax mu ne mënoon na maa way yaaram mënoon na koo def ay way ci arab parce que bind na lu bare bari yoo xam ne da ko way ci arab lu baree bari ci arab bu riis ci arab bu am qualité ci arab bu xóot te ku liir bi téere bi da nga fa gis mu def ca loolu mu ne waaye kon ku xamul xamti lu tax tagg yonent bi war nu yàllaaw kon mën na koo way ay yaaram ay arab waaye defu ko da koo def ngir ñi xamul xam lu tax tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ñu ndax lan mu gën koo layal ndax xam yàlla xam fu mu teg yonent ba war na ko de kon téere arab yi ñu jàng arab mën nañ ko xam waaye ñi jàngu arab nag bu sëñ Musaa Ka ñëmutoon defal leen mawlid bu mel nii di ay olof nga xam ne ku far ijji mën koo jàng ah mën naa am doo ko xam te xam nag yonent bi xam yàlla xam yonent bi xam fa yàlla teg yonent bi dafa war ku ne loolu waajib la mu jeexale bay doo nag wax ju neex ku leen xamul yàlla buñ xam kooko yàllaaw ku xamul yàlla xamoo fa yàlla teg yonent bi sëñ Musaa Ka nee na kooku yàlla buñ la xam kon gis nga téere bi gudd bu njëkk bi rek loolu la sëñ Musaa Ka di wax na li tax mu way téere bi ngir gaa yi xamul jaahil yi xam nee na la mënoon naa doon ay yaara mënoon naa doon arab kon leeral na li tax mu def ko ay olof léegi nag ci ñeenti bayit yi mujj juróom-ñetti bayit dem na ñeenti bayit yi mujj nga xam ne mooy tax bunt bi mat fukki bayit ak ñaar ci ñeenti bayit yoo nag ci la sëñ Musaa Ka xamle wane ay sursam ñu ñëw ci kon ba tey sax ci ñetti bayit la leeral ay sursam waaye benn bayit wa
te mooy juróom-ñeenteelu bayt bi da ciy leeral lim nar a tudd lim nar a wax ci biir téere bi xam nga waxoon ne durun yu di juddulal Moustapha way woo xam dañ koo nose muy